ليتك دوما قريب ليتك دوما قريب. Sana Fatou? Ani bagage? Nah, tey moom dañuy teel ko. Tey moom nañ wax toog na. Ma xam yàpp am na yàpp. Frigo am na yàpp. Ma xam naa ne ngeen ñëw pare yéen du ngeen ma xaar bu ñëw ngeen doon wax li doon. Ah, yow yaa sa àll nag nit ki ma ngi si d'accord moo tax ma xaw a waaw garaaw bay nen bi duñ dolli nen. Nen est-ce que duñ dolli. Ak tablette bi ba seetloo xaalis bi. waaw bu nekk nga xaalis ko yow dara gàtt. Maa ngi teg nga lekk. Dafa ci dama génn yàpp. sëñ Elaye. waaw naka mu yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. waaw sëñ Elaye yaa ngi ci koor gi wala. kay man kay maa ngi ca suuf. ah. waaw waaw. tey ñëw dem fañ demoon ko. waaw waaw. kër soxla na koy. mais sable. kër sable. laay la. ñu dem de. waaw. ca mbaxal ma. gone yi moom ay xale lañ moom ñun paa yi bu ñu demee rek dañoo woor méttiwul. yaay. ak koor gu tàng gi nii. yëndul ba xam xale yi duñ ñu gis mbaa xale yi gisuñu. fii kay restaurant bi. ah. maire bi sérieux la duñu boole. ñaar méttiwul safuñu. te fii ligg si na moom jaay kenn xamul dara. koor gu métti gi moom mari. waaye yow. meer safle kay dana ci def tey moom. ah daa mel agsi nañ de waaye yow xewal la waaye. moom fii kenn nuyu fi wét na sax. salaamaaleykum. ah. Waaw, na ngeen def. yaa ngi si jàmm ba. Si jàmm. alhamdulilah. sant yàlla ba ay kii de meer na koy laa koy duggee. waaw yow. meer na koy mu dëkkoon suñ koñ ndeysaan. ay waay waay. ana kii bi. Si jàmm, li ngay naan? ah man de xola fexeel ba fettal ma ñeenti nen. ne ma ko tëyi ci mburu loo si defut ci moutarde nag doyut. Waaw, yow nag? waaw. man moom ma incha xaaral allah ma toggal foofu jëlal ma foofu ci la yàpp. dama ko tuppax si biir. man loolu day na boo si defee kaan nag ñoom seen ak cappar boobu noonu. Jël góor dem ndox. ndox sax biiru ko. la ñëw mbaxal mee wax ko. la ndox ñëw. dafa xalal ma mbaxal. Jël bagage raxas leen. waaw salaam. ñu sant bu baax. ah kii de gone gu am yar la moom. wutee naa bu doon gone yu ndaw fii nee naa paa yi ñàkk jom yi. waaye ñoom may borom baax lañ. ah macha allah seen taawul moom taarkaal la de. taawul mu taara na de. ah sëñ la koor. macha allah man de moom mbaxal mi rek laa yàkkam. sëñ la koor yow. yaa ngi bëgg mbaxal nga. macha waay allah meer nag gaa waay. meer Soda. kii meer na koy lañ koy wooyee. waaleykum salaam. Wax na ngeen def. ah ñu sant bu baax. Si jàmm. ah kii di doomu sëñ Modou ji. Moom la kay. yaa ngi si jàmm bu baax. Si jàmm baax. alhamdulilah ñu sant bu baax. alhamdulilah. macha allah. sant yàlla bu baax. barakallah. ah tey dina door ci wël de. ay kay moom. ak taw bi mu taaroo nii. ah ñoom nag yéex nañ de. dañoo yéex kay. waaye tamit ne liggéey bi neex nañ koy yéexal. man de woon waxuma loolu. ah. ah mbaa xale yi duñu boole. xale. non kay du ñu jeex ñun ñii moom seen liggéey bi ñu nekk ci liggéey bi duñ wax. ay borom baax rek. ñoom moom. mooy sama gars. mooy sama gars. Waaw, tegal leen. Ak moutarde baa ngi nii, bu ngeen ko fàttewul. xale. ah bu leen yaakaar dañoo ñàkk jom nag dañoo feebar rek dégg ngeen de. waaw baax na waaw. Comprendre nañ. baax na Yàlla waaw. tegul kenn lu- wallaay ndeysaan ah gone yi ñoom ak ñoo far bàyyi nañ ci koor gi yéen it. Waa ñu ngi doon koy. ah gaje ngeen. daa mel ni mbaxal mi pare na de. waa soxna Fati. ah yow man an kaani gi. ak ñoom saf-safal gi ñoom seen. waaye mbaxal mi lewen na lool. ah moom ba fàtte ne ni yow ñeenti nen nga ma defal te woon fukki nen laa la waxoon. Nee daa jeex. ah doon li ba nen ni ba jeex de. Daa jeex kay. ah doy na waar. Dama la yónnee feneen. ah Ma yónnee la leen feneen.
man de boo dolliwut nen moom baaxul est-ce que doo ko bàyyi balaa gone di ñu fekk ñu ngi dañoo bëgg baralu rek gaawantu balaa gone yi di ñëw ah jumaa ja lañ tàggoo waaye xam nga rek gone yi moom na kaani gi ñëw du ñëw doy ah Fatou na nga mu ah Fatou man de sëñ la ko war laa gunge woon sa papa bu ndaw bi moom laa gunge woon de yow papa nga dem tàggoo yi julli ah nga ñëw fee si mer sable ah léegi loo bëgg a foofu damay fen julli ja laa jugee jumaa ja laa jugee ànd ak sëñ la ko feebar mu ñëw fii di ndékki ma di ko xaar tey su ma dem di ko sama yaay waa kaay ba li nga defoon kaay doom kaay kaay waay loo bëggoon 5000 waaw ah après doo wax dara déedéet du ma wax bi demee doo wax dara dara wax dara ah am ñoo far ndeysaan moom borom baax la sama yaay laa ko tuddee ak am yar ndeysaan demal baax na xale bi xam de la waay ah sëñ la ko am nañ changé am na solo ah bu demee rek xëy na yàlla baax na waaw nañ continuer ba pare nag ah yéen yow na suñ na koy doy na soxna na koy sax laa wax doy na amul jàmm ñun ñun xamoo leen dara yéen baax na soxna na koy baax na nañ jëm ñibbi heure ndogu jox